muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Aliou Mbàkke borom jannatu lay ñëw way kawoote laajte ndaw ñi di def si ñoom lewey newoon sa mag ña wax ji dañu ko teewluwul nde dafa rëy ba romb lool sañ-sañ lay tegtal yàlla buur booba yor kun daka ber ak jakleem matal yéeney sëriñ Bam ba du doon day mbiram dongay tërbiya yi seen waajal ay bindaat dongay tërbiya yi seen waajal ay bindaat way ko diine moo bég si moom kuy waat ka ñamu def ñu moo kal bindi kaamil bari nañu saaw si réew meek duniyaa njëggal la mu sakkul li mbindeef rombana xel amul ku kawe bay joote fa moom de la mu doon siiwul mbër ma sëriñ Ceerno la mbaay mooy ka ko seere ka mu jiital sa góor ñaa lay wax la mu fekke bay laat ka mu raase woon barak ya jox ndigal ay muurit yeesalaat kër ga ngir jëfal sëriñ Bamba ñamu ko yéene borom xay ga amul kenn ku moom cant gi ku ko moom ndax ñaarul jërëjëfati fu mu jibe fam jëm dafa leer kay borom sangub Cheikh Béthio Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati fu mu jibe fam jëm dafa leer kay borom sangub Cheikh Béthio Serigne Saliou jërëjëfati fu mu jibe fam jëm dafa leer kay borom sangub Cheikh Béthio Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati fu mu jibe famu jëm dafa leer kay borom sangub Cheikh Béthio Serigne Saliou Mbacké kanim bindee fi Yàlla yi kenn ëpp ma si ñoom yërmande moom Tuuba Serigne Saliou Mbacké Ali Akbar raf zanikam protection aussi ba daw ziyaari ko Tuuba Serigne Saliou Mbacké ana ku naan riifeet fa mu jaar ak moom fu mu doon toog di ko xibaar Serigne Saliou Mbacké ramlo ay président ñu koy ramal ñaanoon sunu digg Gànnaar Serigne Saliou Mbacké ka jomal ay président ñu koy ramal ñaanoon sunu digg Gànnaar Serigne Saliou Mbacké yar nay mag yar maam yar seen sët ndaw ñi soppi seen tur ngir moom Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou yar nay mag yar maam yar seen sët ndaw ñi soppi seen tur ngir moom Serigne Saliou Mbacké ku baax ka sëñ Abdoul Aziz ma ay dara seere ka yor mbiram yoon neen Serigne Saliou Mbacké wax leen ko ndaw ñi kii leen moom Serigne Saliou Mbacké salihin yi ndaw ñi kii leen moom Serigne Saliou Mbacké salihin yeek salihaat yeek jamono ngi riir ngin waaje moom Tuuba Serigne Saliou Mbacké waaw moom day yàlla ma si boole rek waaw jëwriñ waaw moom mi barki dem rek waxtaan rek mu naan mu Fuuta ma ne ko maa ngi wàcc dama siyaar si man fu ma ñëwee xay ga rek lay jubali maa ngi koy wax daa am jarbaatu Cheikh bi bu mu yar
ndax saalihiin yi la ma ne ñooy siyaar mooy ñu mu tudd ñu ko tudd ay turandoom te kooku xam si moom fii ba àddunay tukki bus bu ne seconde bu ne mën nañuy xam si moom te loo xam mu jariñ la njariñ lu weesu loo jàppoon ni fa la njariñ lem barki Serigne Touba Mbacke ba àddunay tukki Serigne Saliou wooy xew maanaam ka mu ko xamal nag mooy Cheikh Béthio ñun ñi ko jege woon man ko jege woon laa dama ko umpale moom la mu daan wax xam nga ñu nekk si bitti ku xamul moo ko defoon na mu ko def ku soree doo xam waaye ñun ñi ko jege woon sax la mu doon wax dëkk de xamuñu ko naan lépp lim ma wan ku mu ko waroon doo yem si rek di fecc yaramu neen ngay def topp mbedd yi billahi wallahi tallahi ba sa kanam sëñ Saliou rek kay xew maanaam xay gii jarbaatam ndax dama ne ko man Tuubaa su ma ñëwee fu ne mën naa faa jaar waaye lu mu gàtt lu mu xat danaa ñëw sa xay ma pedda jaw mbay administrateur civil la moo cheikh bi ñoo génnandoo ENA moo ko yar boo jógee ku yàgg ak cheikh bi mooy kookee ba mu yor war moto di jàngale Ziguinchor moom la fa àndaloon kooku nag digal yi mu ko daan digal jëm si dong yi yéen ñi si daara yi bu ma saan am xat-xat ba moom la yebal bis nee na da koo yebal mu ñëw fii ñu ne ko sëñ bi dama ko jëm daara ja fàtt naa daara ja nag ba mu départ jëm daara yi njurul par exemple ñëw ñu ne ko sëñ bi dama woo départ la jëm xabbaan mu dem xabbaan fekk sëñ bi taal mu topp ko gis lumière yi un instant sëñ bi taxaw mel na koy xaar départ ba mu ko toppee nag daara ja mu ko mujj fekk daa gaare yegg si rek mu ne kooku xanaa méppandaa mu ne ko xamoon naa ko de mu ne ko sàllaaw de boo ñëwatee mu ne ko moom de sëñ bi mu ne ko waaw xam naa ko waaye soo ñëwatee de wax ka ne moom taamuwul ko koy topp sëñ Saliou daal ni ko saa yoo ñëwatee de yittewoo ma ak yitte ju mu mën a doon soo ñëwee xay ga rek doy naa yam ñaan loo bëgg am ko xay moom laay wax naan sa way wa lisaanu shukri min ba'di zikri bi xayri makri lisil alai illa salami ufdil kalami bila malami wala xilai ne leen ko shukran jaajëf jazaka sëñ Saliou shukran yaay ram dunya xam leen borom Mbàkke tax ñu tekki moo jaale woon Makka dem si Tuuba gi may way mooy géemu nuy fay xay googu nuy tiim tey ram dunya Tuuba gi may way mooy géemu nuy fay xay googu nuy tiim tey ram dunya Tuuba gi may way géemu nuy fay xay googu nuy tiim tey ram dunya Tuuba gi may way mooy géemu nuy fay xay googu nuy tiim tey ram dunya bul taayi yéeneel bul noppi wooteel bul taayi yéeneel bul noppi wooteel ku mel ni Cheikh Sall amul si dunya ba may doon étudiant ndax ñu bari dañu jàpp ne man dama am maamu waykat wala doon way wala jàng ko jëwriñ jànguma way doonuma ko mosuma ko bëgg ñu bari dañ may laaj yow foo jànge way yàggul sax ay taala jàng dama laaj ko Omar Diadia ku ne da nga daan ñëw boo génnee ñu naan lii ban téere sëñ Moussa Kala ne wala sëñ Bay Jaxate ku ne day ñëw naan yow foo ko la jàngal bëru nanga man xamu luy bëru maanaam dañ la koy wax lan mooy bëru ñu man xamu luy bëru yooyu ñuy wax xamu si dara damaa ko gëstu nag après waaye Matlabul Fawzayni fii lañ ñëw 80 ma ngi ko enregistré loolu dama ko enregistré jëwriñ maanaam man daan naa gëstu maanaam di déglu Serigne Touba yoonu géej gi yéemoon na ma waaye sëñ Saliou fii daan nettali mbaam mag gaynde ga si laa fàtte yoonu géej maanaam sëñ Touba léppam kii man waaye xiste boobu ñuy wax bi ko sëñ Saliou nettali fii maa ngi toog si wetam sëñ Béthio toog mu ñu fii la toogoon mooy siyaaru objet yi mooy bi sëñ Béthio ne ku lu waay andi ku am xaalis ku am gileen keroog parce que lépp andi nañ ko fi bi ñu ñëwee siyaar bi mu ni sàllaaw de fii la toogoon fi mu toogoon sëñ Béthio ni fii mooma nee na nekk na fi mbokk yi di ko wër ba defe ni mooy fii àll la woon nettali gi ñuy nettali àll la woon wax ay njaay àll rek fi dëkk dañ ko daan wër
ba benn sàmm dégg naa lañ daan laaj moo leen di taal ne leen ronu garab gi lañ ko mujj a gis mu ne fii la nekkoon booba di bind làkku Tuuba nee na toog na di bind mbaam àll dàq gaynde dàq gu xiif dàq njaay àll bëgg koo jëfandikoo ndax xiif mbaam mi daw ba fekk fi mu toog mu gàll ka ñaari tànk yi xam nga lii boo jàngee tubaab boo déggee ñu ko dana waaye ñii daal dañuy wax ni nett li lii yomb na mais lii sëñ Saliou moo ko nett li si VHF laa ko enregistré li barki Sëriñ Tuubaa fii nee na mu gàll ka ñaari tànk gaynde gi ñëw freiné nee na kenn gisatul kenn mu wéy di bind ba gaynde ga xam ne mbaam mi mucc na nee na gaynde ga dëpp mbaam mi topp si gannaaw mu ne maa ngi ñaan noonu mbaam ma mucce woon sa gaynde ga ngeen mucce na lu àdduna ak àllaaxira moom laay wax naan bismillahi rahmani rahimi ñu wax ko moytu seytaani rajimi wasallallahu yal na dolli xéewal wax le ne ka Mustafa di mbër mi ñu tànnal wa alihi wa sahbi ak ñamu saf booleeg ñi baaxoo Cheikh Sall Mbacké jërëjëf ne alhamdulillah na ko wax te ñaan sëñ Touba sëñ Sall Mbacké sax fi kii moom Touba kuy sant doo fàtte borom kursi yu cantaa ko nay dëggal waxam du doon wayu fataliku leen yow ma alas tuluy mbindeef ku nangu woon ne dañ la sakk yay bindeef faskuruni askurukumu la buur ba wax fataliku leen borom bi fu mu toog di ko wax waskuru lii wala takfuruunu xelul baka weddi weddi ndigal di lu baaxul xel dani moom manul jariñ lu dul xalaat farnul di ñuy dëgg tax ñuy wax di waxaat nan delluwaat xalaat bani Israil si alxuraan fataliku leen la gën bareel faskuru ni'mati de mooy ndénkaane faskuru ni'mati de mooy ndénkaane faskuru ni'mati de mooy ndénkaane lu mu mën a doon toppal ndigal bul waane ki la sakkay ki lay defal manoo ko fay war nanu kon di sant yàlla mi yor may ashukuru mooy delloo ko njukkal di lu war zikar ba gën sant ka foo tollu du mer anaka mu neex asamaan ak suuf taxaw sàkk ji nekk malaaka xam lu fi mën a xew ki fi doon aar ba aar mbaam si gaynde gu xiif foofa laa ko wooye ki fi doon aar ba aar mbaam si gaynde gu xiif moo man musal ku ne su lu ne da ko aar ba aar mbaam si gaynde gu xiif kaset bii bokk na si yi mu déglu yi mu daan déglu suñu sang bu tedd boobu mën nañu fee nekk ba gënaaw suba maanaam maanaam xam naa temps bi maa ngi jégalu baax sëñ Saliou comme mu gàttal te ñaan ndax temps bi xaw naa gudd waaye ginnaaw liñ bëggoon a liñ bëggoon a laaj moom damay daal kay xaaral liñ bëggoon a laaj da nga ko far dugal ci biir ndax jëmm yi nga xam ne ñoo lay déglu ñoo xam ne kon cosaan nga ci kër gi sëñ Saliou daana déglu ay am njàngam moom mi bu ko fonkoon la ndax ko am xam-xam demi def la kon ñi ngi lay ndokkeel di la jaajëfal ndax indil nga ñu loo xam ne neex nañu te day mel ni sëñ bi dana cee boole sunu xol seet na loolu ñi ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf maanaam yàggul ba ma demee ba xam ni man bañu may sàkk waye taxoon lu gudd la nag waaye par exemple bokk na si li tax par exemple dew ma doon militaire école bi ma génne tukki dem Amérique ndax boobu Amérique jamono yooyu moom di neexul ma amoon si yoon wu leer nañ yëf yi lëj moo tax ma dem université ma jàpp ñu daal waaye yàggul bi ma xamee ni man ndekete dañu maa sàkk ci moom loolu sëñ Tuubaa ngeen dégg ñu naan fàttalikul ba may def si yow ba nga nekkee lungu dara ci sa biiru ndey loolu man boo ko waxee damay xam ni man moom xaw ma kan waaye bokk naa si ñu Sëriñ Saliou moom ba ma nekkee sama biir jërëjëf tey par exemple dañu waroon dem le 4 sëñ Sall ndigal Bordeaux ñu annulé ko waaye daanaka ay tubaab ñoo ni kut ko kut faw ma ñëw fa waxtaan ak Sëriñ Sall ay nit ñu ne nga si waaye tubaab ba si ëpp yaa ngi dégg li ma la pour xool man la ma taxoon di tukki bëgg dem tukki comme ñëpp Amérique daa dem ba mu jàppandi si man tey jii fi mu toll bu dul liggéeyi Sëriñ Saliou su ma ñëwee Sénégal su may tukki sama passeport dama koy yóbbu mooy day génn sa xel si doon xamal ni Sëriñ Tuubaa gën loolu lépp fi mu toll jotaay bii nii moo gën milliards yi sama mënoon dem jotaay bii ma ñëw fii mbég maanaam mbég daa am mbég am na mbég moo xamante ni milliards bi ni leen kaan dem Suisse dem si hôtel bi am na lu ñu bëgg loolu yàllaa ko mën def si mooy sax man nga nit dana wër fu ne mu dugg fa di am loolu moom la ñu am muy Sëriñ Saliou ñu naan seen aajo faju bismillah ñu naan ñaan bismillah waaw
Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey